jërë ngeen jëf mbokk internet yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen dalal saa su nekk nuñ koy defee rek tey ñu seet si kenn ku màgg ñu koy wax Deureum ñëw seet si ko bëgg waxtaan ak moom tey si mbirum actualité àdduna Deureum ñu ngi lay nuyu bu baax. maa ngi lay fay Mbaye Mbassou di la dalal tamit tubaarkàlla macha allah di nuyu internet yi nga xamante ni say soppe lañ di la seetaan ak samay soppe di leen ñaanal jàmm. dalalaat bu baax di wax ne maanaam kan mooy Deureum. Deureum benn yaay Fall la boo xamante ne bu xeeblu lool nekk ci milieu bi rek di bay waaram bëgg Sénégal yëpp kontaan. mais Deureum mbirum animation la ñu bëggoon ñu waxtaan si tuuti ndaxte jamono bi gis nañ ne animation bindoo na noo xamante ne surtout si réseaux sociaux yi bindoo na noo xamante ne jamono yi ñuy yëngu si mbirum animation bëri na lool animation kuy animé dëgg-dëgg naka nga war a mel si kanamu public bi. si kanam public bi il faut nga def formation. am foo jaar waaye léegi ku yëngu rek ne animateur la ku yëngu ne animatrice la waaye nag courant du moromu sondel courant xam nga sondel day leeral waaye bu courant ñëwee rek dina xam ne lépp du dëgg la parce que doo doonul taalibeem doo mën a doon sëriñam il faut nga jàng ko sama genre gi tëbuñu tëb nekk animatrice dañ ko galéré depuis ma am 12 ans maa ngi ci camion podium yi maa ngi ci formation rajo communautaire yi. kon jaar nga ci yooyu yëpp. bu baax jaar naa ci rajo communautaire jaar naa ci camion rock show bouche à oreille yi xam lu tax animation yi du benn ku nekk li nga jox sa public rek loolu la lay delloo ci côté yëpp loo miinul danga ca wax lu ëpp ndax macha allah ñu ngi ciy bëgg a yàgg te kenn mësagul dégg lu diw def wala lu diw wax dafa fekk boobu nga jàng ko ba mokk ndax loo jàngu rek boo ko taree def safaan ba. mais mbirum série tamit dafa mel ni jaar nga si dafa mel ni dañ la mës a gis si Yacine ak Dial. comme genre benn ma Yacine ak Dial ba ngay xeex ak. ñaareel bi noonu waaw dafa mel ni kon yow est-ce que jaaroo si mbirum série yooyu noonu. bu baax parce que art bi dama ciy judd. xam nga loo judd jàng ko bëggal ko sa bopp mu nekk sa passion. tey jii ba ma wayloo woon su ma woyee nga ni moom la su ma feccee fecc naa bale dama daan fecc bale dama def troupe théâtral damay taasu lépp loo xamante ni tey laal na aar bu ma ci fëggoon léegi nga xam ni lépp dëgg la ndax loo jàngul di ma la wax rek loo nekkul taalibeem doo mën a nekk sëriñam noonu la fa demee. mais yéen comme yéen ñi nga xamante ne da ngeen di nekk maanaam si télévision yi di def ay plateau di def animation bi yéen naka ngeen koy dundeek doomu aadama yi boo leen génnee seen milieu bi daal di dem naka ngeen koy dundeek nit ñi. parce que léeg-léeg ñi nga xam ne dañuy nekk si plateau télé yi dafa am foo xam ne dañ leen fay teg yéen naka ngeen koy dundee. parce que mbubb la. tey jii bu ma xësoon a passé buntu TFM fii nekkatul Deureum ñaari personnage laa yor sama jëmmi bopp ak Deureum TFM la nekk buntu TFM la yam tey boo daje woon ak man ci fa ma dëkk wala ci mbedd da nga naan du kii mooy def émission ba du ci solin wi du ci waxan wi damay muuru man pour nit gis sama yaram sax problème la tout le temps damay muuru parce que dama ko tàmm parce que dafa am fu ma jaar veuve laa muur boobu nag moo ma topp ba damay muur ba léegi mais su ma ñëwee fii Deureum moo fi nekk Deureum moo nekk biir TFM parce que boo jaaxasee ñaari personnage yi rek mooy indi problème que boo génnee yow boo génnee sa jëmm bopp ngay doxee mais boo duggee fii Deureum moo fi nekk Deureum ak sama tur bopp du benn. mais xam nga loolu lu tax ma laaj la ko léeg-léeg dañuy wax ne jigéen yi nekk ci télé yi di def animation muy ñiy liggéey ci mbirum presse ak lépp ak ñi nga xam ne ay woykat lañ nekk ci mbir showbiz bi di way léeg-léeg du ñu am jotu ngir mën a toppatoo seen bopp seen diggante ak seen njaboot ndax yow di nga am jot boobu comme ni ngay nekk chaque jour ci télé bi di liggéey di nga am jotu ngir yar say njaboot. kay am nañ jot bi bu baax parce que télé du tout le temps nga fay nekk heure nga fi am sa heure su jotee nga ñibbi sa njaboot nga jox benn temps bi sa liggéey nga jox benn temps bi sa njaboot man am naa jotu yar doom damay togg damay fóot man Deureum aw ma mbindaan utuma ko damay fóot damay togg damay bale soxlawuma ko mais su fekkee yow da nga jël sa temps yëpp nga consacré ko ci art bi doo tal sa njaboot doo tal sa jëkkër mais day am mais yooyu yëpp ci éducation de base bi la rek parce que luñ la yareewul soo màggee doo ko mën a def tey suñ ma yaru woon ci fóot yaruñu ma ci togg ak ku ma mën a doon du ma ko def suñ ma yaree nag ci fóot ak togg bu ma nekkoon première dame du Sénégal sax dinaa fóot dinaa togg parce que ci yar bi la lu ma tàmm la am ñoo xam ne tey jii duñu ay artiste togg ñu yàkkuñu kenn mënalu leen dara ñu ngi seen biir kër yi lëjal seen jëkkër wit
mais dërëm gis nañu tamit maanaam jamono bi comme yow maanaam en tant que mère de famille nga jamono bi gis nañ benn phénomène boo xamante ne daanaka bëri na fi te jóg na muy li jëm si mbirum immigration clandestine bi nga xamante ne gis nañ ne commencé na bëri lool te yow am nga xale bu góor am nga xale bu jigéen comme ñeneen niñ ko amee yow tey loolu en tant que mère de famille yow ban jàngat nga si am yàkkamti seen wërsëg rek ak tamit jamono bi métti na fii ñu toog la métti fa nu jëmit dafa métti crise mondiale la ñu wax ñàkk xam mu ngi ci de un ak yaakaar ni ku dem tekki yàlla la du nit mën naa toog fii tekki nit mën naa dem te du bañ a tekki ñi dem ñu ci bari tekkiwuñu ku fi jógee Europe boo ñëwee fii Europe bi fii nañ la koy weccee tekki lay wecci génnut Grand Yoff comme ñàkk xam la ak tamit famille bi li ñuy wax gouvernement ñun la sa yaay sa papa am na famille yoo xam ne boo fa tekkil duñ la tekkil dara ñu ci bari loolu moo leen di pousser ñu def naka sudul noonu xaru gi ñuy wax xaru dëgg la parce que leer nga ni fii géej gi yow munoo ndox amoo maami ajoor nga am nga dugg ci ndox mi kay yaa reylu sa bopp loolu xaru la te xaru nag tekki yàlla la du nit mënta def mu tekki yàlla mooy décider ni ñuy wax rek wërsëg ceenu bato la buy ñëw dara du ko téye buy demit dara mënu koo téye comme yàlla nañu yàlla fekk si fi ñu nekk ñun ñëpp ñu doyloo fi ñu nekk ba li nga xamante ni moom la ñuy fekk ci géej gi di ci xaru mu fekk si ñu fii te duñu dem parce que tubaarkàlla macha allah dem ci géej gi taxul nga tekki mbir yàlla la déggoo ma de am na ñu nekk Europe sonn fa lool di fanaan ci mbedd di lekk lang fa gàcce moo leen teree ñibbisi parce que amuñu lu ñu wuti ji woon dañoo bàyyi fii seen wërsëg dem di ko wuti fu mu nekkul nañ ci waxtaan ak nit ñi nag yee leen di leen wax ne tukki taxul nga tekki rim boobu nag ko gars yi dugal fii seen bopp yi waaye dërëm tukki taxul nga tekki est-ce que état bi ak parents yi ñan ñoo ci gën a am responsabilité bu gën a am doole parce que gis nañ ci kon benn xale boo xam ne presque mi ngi am 14 ans moom daanaka papam moo yëkkati xaalis jox pour mu dem ci géej gi te xale boobu fukki at ak ñeent rek la am kooku nag du ay état parent bi ak état bi ñan ñoo ci gën a am responsabilité parent bi parce que état bi yoonam nekkul foofu état mooy ñun état mooy yaay état mooy papa ñun ñooy état bi ñun ñoo war a defaraat suñu comportement ak li ñu gëm ci suñu bopp yi que ni ku sa doom demul moodu ti teg liggéey fa ñu jëm sax amu fa liggéey fa ñu jëm la gën a méttee amu fa buñ fa demoon nii dañuy galérer c'est que yenn yi sax man fuite de responsabilité laa tuddee parce que parent bi jël ay millions def pour doomam dem na dem rek na dem léegi bu dematee am na yu ci bari doo ko gàddu moom mu nekk foofu xamoo lu muy dund sa doom di tumuranke loolu tamit nañ ci xoolaat bu baax ak tamit yenn kër yoo xamante ni boo fa nekkee defoo dindiwoo chaque jour ñu wax la lu la metti ñu ci bari moo leen di pousser ñuy xaru parce que yenn yi xaru la daal si ni ma ko mën ci ñi ma ko war a wax nañu toog te xam ne dëkk bi y a pas de sous-métier da ngay gis koo xam ne li ñuy bañ fii la ñuy defi fële dañuy jaay ay tàngal mant man damay gis ñoo xam ne tàngal jinjeer bi la ñuy yor si kopp di wër di jaay ci yeneen réew te bu dee fii duñ ko fi nangu wala ñuy wër di nekk ci restaurant yi di raxas ay bool wala ñuy surveiller ay mag te fii nanguwuñu ko fi li nga bañ sa réew nag boo ko defee ci réewum li ngay def réewum jàmm tekki boo ko defee ci sa réew mi tekki y a pas de sous-métier mais ñi nga xale góor yi nga xam ne tey ñi ngi nekk ci géej bi di napp jën ñu ci bëri xam nga dañuy wax ne maanaam géej bi dafa sàmbara amatul jën te gis nañ ne daanaka am na ay accord de pêche yoo xamante ne état bi signé na ko te loolu day gën a tax xale góor yi nekk ci géej bi tamit daanaka dañuy gën a bëgg di dem bitim réew duñ fi bëgg di toog ndax te géej bi sàmbara amatul dara dërëm kooku pour mu toog fi est-ce que dina yomb déedéet nañu toog xamante ne yow géej rek nga xam sa àdduna waaye kaay ma xam la lu mu sàmbara yàlla gémmiñ gu mu xar sànni ca pepp bu ñu toogee lu mu sàmbara dinañ am ndawal gu ñu yóbbu seen kër dañu am lu ñu fajee seeni soxla ak lu état mën a def suñu njëriñ dong la état bëgg te bateau yooyu bu ñëwul ñoom it état duñu mën a faj suñu yenn soxla yi il faut que ñu bàyyi waa bateau yi di napp ñoom it ñuy napp pour faj seen soxla affaire bi da xam nga nu ma ko gisee doylu la ak yaakaar yàlla foo doyloo toog yaakaar yàlla fekk la fa